opposé li opposé àndal ci metti lépp dañ ko mën a dékku mooy da ngaa mën a muñ ay coono mën a muñ ñàkk boole koog mën a gore boole koog bañ a ragal boole koog tamit nu mu tuddati taxaw jàkkaarloog ki nga xam ne moom ngay opposé loolu yombul. ñaata nit ñoo dem kaso ci opposant ci Ousmane Sonko loolu ban opposant moo ko mën lu toll ci junneeg nangam yoo xam ne Antoine Diome daanaka day doon tëj rek di tëj loo xam ne kenn xamul nu mu toll ñaata nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan ñaata nit ñoo ci ñàkk ay laago ndax gëm procès bi moo tax procès bi loolu rek listixaara la woon ne procès bi day taxaw ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy taxawal diine ji ñaata nit ñoo fa ñu mu gënoon a bëgg sax ñooña la njëkk a ñàkk ñu mu gënoon a bëgg ay Amsa ay doom baayam ay Xabaas ak ñenn ñi nga xam ne ay kéem leen ak ñeneen ñoo xamante ni ndeysaan ñu ko jege woon la mu xëy xëy ñàkk leen booba la gëm ne procès bii dina taxaw waaye boobu tamit lan gëm ne procès bi dina taxaw te li lay woon ne procès bi sérieux gi ci am mooy ki mënoon a jël procès bi gënoon cee sonn gën cee ñàkk lu nekk bi mu laajee ne procès bi pour mu dox daf koo jox koo xamante ni du moo gën a jàng ca parti ba wala moo ca gën a ñi Ousmane Sonko proposé woon sax ñi ci ëpp ñëpp ñoo gënoon profil Diomaye mais ànd ak loolu lépp na wane ne du càgg ne profil bi rek mooy doxal mbir mi ci lu mu koy doxal mooy li Diomaye wax mooy jub ak jubal ak jubbanti jubal nag moom mooy nit ki moo koy def jubbanti nag moom nit ñi nga koy def ñi dëng Seydina Omar bi ñu ko falee dafa wax ne su ma jubalee na ngeen ma topp su ma dëngalee ngeen bu leen ma topp am kenn ku jël ci saaba yi ne ko boo dëngalee suñu jaasi ji leen lay jubbante Omar ne alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bu ma dëngalee am na ñu may topp. xam naa waxtaan wi tey du gudd ma présenté leen suñu ndox bi kii mooy ndoxu aynu xam ngeen ko aynu di ndox bi ñuy liggéey fii ci Touba te sëñ Ahmadou Badawi di ko liggéey di doomi Alaaji Fallu Mbàkke di nit ku am jom ku nangoo liggéey ku nangoo dundee aw ñaqam ak xam-xamam ku nangoo sarwi nit ñi ku nangoo sonn ci nit ñi ngir nit ñi jariñu moom mu jël coono ba moo liggéey ndox mi nag ndox mu am solo la moo xamante ni dëgg war ngeen koy gi rawatina waa Touba nag ndox mi kenn waru leen jënd amul kenn kon war a dem këram te fekku nu fa bitéel yi fekku nu ko amul kenn rawatina nag kilifa yi kun dem këram te fekku nu fa bitéel bi moom loolu te da ngay gis gaay yi yentaa nga gis ñu gis ñuy saru yeneen ndox yoo xamante ni ñu leen ndox mi dàqe loola nag sëñ bi waa Touba nag dellusiwaat récupérer seen bopp mooy fexe ba lépp lu ñu war a produire ñu jàpp ne ñoo ko war a produiral askan wi réew mi naka jekk Touba daf cee am benn pàcc bu yaatu moo tax ñoom toujours nag bay dunde liggéey ñaq jariñu loolu lañ gëm kon mi ngi nii xaama kii ci sax ma wanaat leen ndox mi neex jëm neex bismillah acca ñu jël tuuti ci auditeurs yi wala auditrices yi wala télé kii bi nun koy waxee spectateurs yi 77 145 40 40 ñu jël mbokk mi salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu sëriñ Saliou Niang waaw Saliou sëñ bi na nga def waay ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñoo ngi leen siyaar noo tuddee fooy wootee Mohamed Fam waaw Mohamed ayca bismillah xëy na di sab soppe lool waaw sama xarit waaw foo nekk nii waaw mooy mi nga xam rek maa ngi lay teewloo nii tey nag Ndakaaru yaa ngi Ndakaaru ana waa Ndakaaru gépp ñu ngi fi sant yàlla bu baax alhamdulilah ñëwoon nga wote si waaw yow de gis naa la ci wote bi sax gis naa la de waaw keroog daje nañ ndaamaatu sama juumut jëm nga ma ko sax waaw ñëw jël naa la fa c'est vrai jël naa la fa yow it dañ lay dokkeel bu baax nag ci taxawaay bi dëgg la ñoo ko bokk rawatina itam yaatal gi nga ko gën a yaatal jamono itam ngir gën a gindiwaat askan bi ndax lu ci am solo la te dama jàpp ne ci jaamu yàlla gi la bokk dëgg la wallaay ndeysaan yàlla leen ci suñu borom dooli kàttan amiin ñu bokk ko
te dolli leen ci barke amin ñu bokk ko te saxal ko lool itam dolli barke bi itam ba barab bi gën a yaatu daal incha allah. amin yàlla baax na wallaay ndeysaan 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 noonu nag dañuy santaat yàlla bu baax nag suñu saa ci jàngat yi itam ak ci élection yi. dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ndeysaan dama jàpp ne nag suñu saa réew mi ameen nañu yàlla njukkal. waaw dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan dama bokk ci ñi gëm ni itam war nanoo santaat sunu borom suñu saa ci ni mu ñu taxawoo. dëgg la dëgg la dëgg la fit yu bari demoon na. dëgg la wallaay ndeysaan te yàlla wan nanu nag ci xew-xew yii li mag ñi daan wax naan yàgg yàgg dëgg yu mujj. waaw waaw dëgg la wallaay ndeysaan wallaay waaye dëggakub neen doon nan jàmmarloo sunu borom faral dëgg. dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaye anam gi nu yàlla joxe njiit lii di sëñ Mouhamadou Bachir waaw ak ni mu seralee jaww ji. dëgg la wallaay yow gis ndeysaan nga keroog ba ñu dajee ci bisu élection ba lu diis laa waaw dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ñu gis ni itam nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalee woon ñu tànn njiit yàlla may nañu ci at mi njiit lu mel noonu. waaw waaw dëgg la dëgg la mooy njiit loo xam ne sëñ Saliou sew la bu mat a bàyyi xel ci njiit lu ñu yàlla may te moo tax sama xel daal. mooy yàlla may nañu njiit loo xam ne sàkkuñu ko woon. dëgg la waaw dëgg la dëgg la moom ci jëmmi boppam Bassirou Faye mii tey ci jëm boppam boo ko laajoon loo gën a bëgg mu ni président Ousmane Sonko toog fii ma toog. waaw dëgg la waaw loolu de moo doonoon yéenem waaw waaw nga gis tey jii ni yàlla dogalee woon ci jëm moo xam Ousmane Sonko ci jëm boppam moom mi waral coow yi amut li mu bëggoon teewut yàlla may na askan wi li ñu bëggoon. waaw dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan te may nañu njiit loo xam ne itam ndaw la moo xam ni yàlla da ko génne ci kaso bi fukki fan ak benn mu dénk ko réew mi. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan loolu dafa am beneen dégg-dégg bu ci réew mi war a am mooy ndaw ñi Sëñ Saliou surtout gëmaat seen bopp ku waajoon a génn na nga toog. waaw dëgg la wallaay ndeysaan toog kenn ku ci nekk gis ni yàlla may nañu njiit loo xam ne ci réew mi la juddoo. waaw fi la yaroo. fi la jàngee. dëgg la fi la dajee tolof tolofam. dëgg fi la la yàlla teggee tolof tolofam ba noppi fal ko. dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan yaakaar naa ne esprit boobu bu ko nit ñi amee. buntu lay doon bu ubbeeku boo xamante ne itam bunti xéewal dong lay doon te am nañ ci rafet njort ndax mag ñi ñoo daan wax ni. waaw naqar woo gis bànneex cay topp. dëgg la wallaay ndeysaan wallaay te ndeysaan dund nañ ay naqar lu yàgg kon daa mel ni fi mu toll ni jamono ji ni jaww ji soppeekoo. yàlla na mbégte moomu sax ci barke Cheikh Mouhamadou Bachir ndax dund nañ ko ndax jamonoy Bachir lañ nag. jërëjëf jërëjëf sëñ Mohamed kon nag jërëjëf nañ ko ñaanal jàmm. macha allah waaw nañu ñaanal jàmm itam président Macky Sall. incha allah ndeysaan waaye itam duñu jeexate ñaanaluñ dem Serigne Mouhamadou Mountakha. waaw mu yàgg fi lool waaye ñu ngi yalwaan jaam yàlla yi nañu ànd ñaanal ko sunu borom dolli ko wér te dolli ko dund te dolli ko kàttan. amin jërëjëf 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 bëgg nañ lool jërëjëf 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 bëgg nañ lool jërëjëf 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 sama xarit la Serigne Mohamed Fam moom it ndeysaan di jàmbaar lool ay ca 77 145 40 40 ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax 77 145 40 40 ñuy waxtaan nag ci victoire bi nga xam ne bu Tuuba la beneen bi ci desaat mooy fële nga xam ne moo di pale ba ñi jàppale woon Ousmane Sonko surtout jàppale woon ko ci wàllu ñaan doon ko jàppale ci wàllu ñaan nan ko gën a dollil ndax pale bële ñaare néew na nit dugge fa yéene ju sell yéene jooja mate fa néew na nit dugge fa ak xalaat bu rafet boo war a tuuti mu wëlbatiku néew na tamit nit dugge fa jikko ju yiw génne fa ak jikko joo xamante ni ña la yóbbu woon foofa xamatuñ ko ci yow loola nag nga ñaanal kooka kii nga xam ne moo di Jomaay yàlla bañ koo nattoo loolu ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum. waaw sëñ bi waaw. ñu la koy delloo kooku. ah. waaw ayca bismillah ñu bàyyi la nga nuyu. ñu ngi lay saa lu bëree bëri man de. fooy wootee nii. xelkom. ah xelkom ngay wootee ayca donc daara yoon masha Allah. alhamdulilah mi ngi sant bu baax a baax ana waa xelkom ñëpp. waaw ñëpp ñu ngi jàmm baax a ayca bismillah élection yi woote woon nga mbaa. élection yi. 77 145 40 40 ñu jël mbokk mi ci topp salaamaaleykum. salaamaaleykum wa
rahmatullah. sëñ bi na nga def ak noo tudd ak fooy wootee. man mbokk mu ñuy wax Saliou Niang la fii nii Touba Kër Niang. Saliou Niang Touba Kër Niang yow ñoo bokk tur. waaw wax ne moo tax mu sopp la loolu. wax dëgg ako sant. bàyyi xel bu baax a baax. wallaay ndeysaan ana waa Kër Niang ñëpp. ñëpp ay jàmm alhamdulilah. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. ziar bu baax a baax suñu zalim. alhamdulilah barikàlla barikàlla. ñu ngi lay bëgg bu baax a baax wax dëgg yàlla. waa dëgg la fii la ëppee ndeysaan ndeysaan. waaw seen li ngay def benn mu ci masar war tax su yëpp dañ koy dañoo abonné sa Tanime TV saa bu wàccee dañ koy daan am. wallaay ndeysaan ñu ngi leen ci sant bu baax na. wax dëgg yàlla. ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. moo seet ñu bii daal wax dëgg yàlla. waaw ñoo ko bokk ndeysaan. jërëjëf ñoo ko bokk jërëjëf. ñu ngi waa Kër Niang ñëpp. nuyul nu sëñ Xaadim Niang sëñ Abdou Assis Niang ñoom ñëpp nuyul nu leen ak alaaji Mam Mbay Niang alaaji maa lay siyaare bu baax a baax a baax ay ca 77 145 40 40 77 145 40 40 tey ñuy def seen émission bi ñu tudde Jomaay mooy songo mooy Jomaay Jomaay mooy songo mooy Jomaay Macky Sall nag ndeysaan xam naa ne ñu koy politigal Touba ne leen mere de ne leen mere lool Amadou Ba moom dafa xamul woon terrain bi xam naa ne xamul terrain bi nu muy doxee jàpp na ne yéen ko doon wax dafa mujj sax campagne tudd ndax yaakaar ji ni ko sëriñ si doon waxee sëriñ surtout sëriñu tariyaax yi nag yi doon ñi nga xam ne ay sëriñ yu lastaraar la noo koy ñaan ak yooyu leen ko gëmle woon naa moo leen ko gëmle woon ndax moo leen tànnoon ak jigéen ñi da ngay gagné premier tour nangam ay 77 145 40 40 xarama jéem a jël sëñ Moustapha Dieng ba xam saa moom analyse kat la moom Touba élection yi ni mu fi tëddee ba xam lu mu ma ci wax xama jël sëñ Moussa waaw sëñ Sam maa ngi ziar. yaa ngi directeur ci Tanime TV de. na tey. reer nga ba noppi mbaa. yow dama xam ci reer man kay moom da ko war a dugg ci laaj bu ma tuuma fi naan ay reer pour man dama dëkk ci reer. ni waa ji doon dogal daal boo amee mburu wul la diwal kii ba ci contali. ginnaaw boo noppee boo noppee yow daal la waaj a waxoon nag mburu bu ma ko diwalee ba mu kii ci ñu dagg ñaari conce yi bu ma noppee ma teg ci tuuti benn kaasu fonde. tey dañuy waxtaan ci élection Touba yi nii résultat bi ni nga xam ne ñëpp a ngi koy coow ci àdduna bi. lan moo ko def beneen bi ci des politiciens yi fi nekkal Macky Sall nekk fi defe nga ne ñoom man sama analyse dafa woon ne dem na retraite wala jëmmi APR donc ndax Touba mënati na fi amati dara fi mu toll mën na noo forcer wala mën na noo fexe ba kii lan moo tax seen résultat yi wadde nii ci ñoom ñu dóori leen fi nii. sëñ Sall gis nga politique bu réew mi sax yëpp maanaam réew mi parce que politique bi fépp parce que fépp ñoo nuroo. waaw. Touba da cee xaw a gën a ràññeeku. waaw. gis nga surtout Touba moom gis nga kenn yorul leen ci politique. waaw wax nga dëgg waaw. maam ñooy jugoon mel na ngelaw lu ëpp jëm kay ñu jëm foo lañ jëm nii. te changement ñaar bi am daa Touba lay am ci lu bare bare changement buy ñëw. waaw Touba lay commencé. waaw wax nga dëgg de Touba gii nii. résultat Touba mooy Darou Mouhty benn lay doon. jàpp Diourbel jàpp Kaolack jàpp Porokhane. ba Touba yi nekk Europe. waaw. yenn résultat lay doon. wax nga dëgg de. maanaam ñi fi nekk naan ñoo fi nekkal Sonko ñoo fi nekk Pastef yooyu. defuñ ci dara. wax nga dëgg de wax nga dëgg de. man mosuma taw ku bokk Pastef mu ma defal ni wala defal na ci ay junni laa ci xam. ñu ci bari dañu jël seen alal sensibiliser seen bopp ngir bëgg changement ngir li fi nekkoon neexu leen ñu bokk jubanti. waaye ñi fi nekk falu fi ay député yow yaa lépp la def yow sori na waaye yaa ngi yor sa rajo di sensibiliser ñu lay déglu. ñu lay woo Europe fa nañu la fi woon naan liggéey bi baax na rafet na ak yooyu ngay jubanti li nga man ak néew. te fayoo ko ci député fayoo ko ci weer. déedéet. waaw Touba yi ñu ci bari dañuy jàpp ay intellectuel ñëw fi ndax ñoom Touba. waaw. duñ sànni xeer. waaw. duñ tëggi bool. waaw. duñ ñax duñ def dara liñ man mooy ñoom. bu woote jotee. ñoom ñëpp ñu mobilisé wu ne nañ woote ñun loolu lañ am daal ñun kon moo tax. waaw dëgg la ñun loolu lañ am comme arme daal. waaw ñun loolu lañ am pour am
jàmm waaw. moo tax loolu li ma ci jàngoon képp koo xam toog nga fi. balaa ngaa xalaat dëkk bi dëkkub sëriñ bi la dëkkub diine la dëkkub nangam la nga war a fee def nangam. waaw war ngaa xool li ñu fi am ci électorat. waaw dëgg la waaw dëgg la dëgg la. am na électorat tubaab yi tey jii bu fekkul ñëwut waa ji day dem deuxième tour. waaw dëgg la de waaw yu tubaab yi de. kon boobu balaa muy fay dëkkub diine bi war naa fay dëkkub électorat bi nga xam am na ko fi nekk ay citoyen di woote. waaw nekk ay Sénégalais ba nag faral ko moom mi fi nekk ñëw tey jii. dëgg la dëgg la dama wax tubaab yi moo nekk ci moo nekk ci réew mi yëpp. waaw dëgg la wax nga dëgg de wax nga dëgg. maanaam bu dul sëñ bi war nañoo mën a defal ci citoyen yi fi dëkk di woote normal. waaw dëgg la dëgg la dëgg la. tubaab sax woote moo naa gën a ñaan ndax ñi fi am 18 ans ñi bu fekkoon bind nañ leen. waaw waaw. mën naa gën a baax ci moom. ak ñi nga xam ne dañ leen a génne dëkk bi sax. te li ma gëm moom mooy ñi fi nekk. yàlla joxe nguur gi tey jii. ñu war a wutiwaat yenn élection mooy législative yi. waaw. nañ fexe ba dëkk yi mel ay lu mel ne Touba. waaw. Ziguinchor. waaw jàpp Darou Mousty ak Diourbel ak Bignona ak dëkk yooyu xam ñoom Kolda ñoo koy gañe. waaw. ñu fexe ba bind lépp ndaw lu fa am 18 ans ñu bind ko mu mën a woote. waaw wax nga dëgg ndax Macky Sall bi mu moomee Fouta nekk bassin ci politique bi. waaw. xale yi fa mën a bind ñëppay bind moo tax ñaan affaire dafa yokk fekk dañoo bind ñëpp mën naa bañ a yokk sax. waaw dañu bind ndaw ñu war a ñëpp lañ bind. waaw xale yi yëpp ñu génn leen ñu woote. ñu kenn ku ne sa kër am na fa ñaari ñoo xam mën nañoo woote. waaye dañoo bind wut. man fi mu toll waaw yor naa fi xale yu bari yoo xamante ni. waaye léegi nag comme ñoom ñoo ko war a xam ñoom buñ bëggee gañe gën a gañewaat. buñ yokkee bind bi dañ gañe ndax bind mi war a nekk 6 mois gars yi def ko 1 mois. waaw dëgg la waaw dëgg la. vraiment tàppale yëpp yéen def liñ def li man lépp def nañ fi ñu mënoon yem ñu yem si. waaw dëgg la dëgg la dëgg la. waaw li ñu mënoon fi ñu mënoon yem si. waaye tubaab daal ñu bañ leen def ay sëriñ daara yoo xam ay jàngalekat yoo xamul dara daal ci xam ne ñoom ci réew mi lañ bokk ay citoyen lan def li ñu war a def lépp ñu ngi koy def. waaw te li ci gën a ndogu nag mooy ndox mu fexe ba indi ndox mu neex. ci dëkk bi. waaw donte dañuy fay sax ñoom ndox mu neex ci dëkk loolu état bi da ko war a def. waaw dëgg la wax nga dëgg ndax ñi ci dëkk soxla nañ ko ci ay citoyen ne ko mag jaame. tubaab ñoo ci gën a yee ñëpp. bu ñu ci diglu kenn nag da cee war a diglu xam ne li mu fi am moom li mu fi am. ak ñi fi dëkk. ci projet bi ñu ko gën a porté ci. waaw maam waa Touba ci lañ bokk. waaw bu wér a wér loolu moom dëgg la dëgg la dëgg la. ndax loolu ñoom dañ ko rojo ci seen sëriñ ba. lépp loo xam ne day nuru ak jubal ak jubal. Touba lay commencé. wallaay ndeysaan ndeysaan. na ko leer na bu ko baax Touba bàyyi bu moom bàyyi réew mi. waaw dëgg la Ousmane Sonko ñu àndal. waaw wax nga dëgg de wax nga dëgg de. bu sàggane waat wala mu dégg wax nit ñi waxee kuréel naan. da ngay defal nit ñi daa far feeg ba mu bàyyi ko moom. waaw bis boobu mu wàcc réew moom. dëgg la de wax nga dëgg de waaw. moom sax xam na ko. li muy gagné fi sax du gagné Ziguinchor. déedéet loolu koy sëñ Cheikh kon boog lu fi daan def benn wala ko def fenn ko def fukkam. Touba nag woote moom li nga ci wax li nga ci wax ci bi ngay doog a laaj. lii day niróom le mais leerul dara ñi fi nekk naan maamam lee mooy ñoom Cheikh Abdou ñëpp. demuñu fa dara lañ fi amut. dañoo def seen militants yi comme am marchandise. waaw. élection de une semaine ñu jël jaay leen bu dee jël njëg jël 5% jox ko jigéen jëlal ay bale quelque daal di sa ñu lekk ko. nga dëgg de ndax ñoom seen politique yi dama li ma xaman politique. dafa war nekk tout le temps. waaw dëgg la de waxtu bu see weer nga jënd sa ñetti bale ñeenti bale jox ko ba tàng leen café te café tubaab kay ci biir dafa manqué café. de yàlla nga jënd ñetti saako su ko jox ko ba nee naa wax tout le temps nga xam ne gone yi. manqué nañu liggéey. nga dëgg am na école yoo xam amuñu ay kay ay kii am daal yoo xam amul ay mbaar. loolu mooy politique. wax nga dëgg de wax nga fépp dëgg. fuy taa nga mën koo sëkk wala mu ay manque am na ñoo xam ñëwoon mënuñu manque seeni foos. waaw am ñoo xam ndox jot fa nga yóbbu ko. dëgg politique wax weer dong la. dëgg la waaye fii kenn politique fi xam naa ko suñu njëkk politique moom. da nga am kii li tax ndax ñoo politique. waaw gis gu ma ko fi def ñi dañuy suub rek kenn politique fi. dëgg la waaw yow mi sax li ma la wax yow mi sax yaa tey ndax yaa ngi ubbi sa rajo nit ñi ñoo seen xalaat. dëgg la waaw yow mi li ngay def lu baax ndax ñaa ngi dëkk fi muy déglu sëñ Saliou Niang dëgg la dëgg la ñu xam ne xew ci dëkk bi. waaw waaye yow mi li nga fi def ñu bëri defoon ko fi. dëgg la waaw man daa bëgg sax ñu fi ñu fal député ñu nga nekk loolu laa bëgg man. da nga wax neex na de. non daa war a nekk député ndax yow pour du waa la yaa ngi wax ñooy déglu. loolu neex na de taxaw kon. yaa ngi waxal Serigne Seye ñëpp daa war a nekk député sëñ Saliou Niang. kon naa tent weeri oto bi ba mu war bu ma la gisate. ñëpp wax sëñ Saliou dafa war a nekk député ndax ñëpp lu ko wax. dëgg la walaay ndeysaan walaay ndeysaan walaay. kenn dafa teew ca parlement ba. waaw teew fi ci mais ñëpp ay député. wax nga dëgg de wax nga dëgg de waaw. moo ko wax askan wi yaa ngi wax askan wi lii wax askan wi rek. waaw dëgg la de dëgg la. jërëjëf sëñ Moussa xanaa ci kanam boo naanee fonde ma jëlaat la. waaw baax na jërëjëf sëñ Moussa waay Dieng ñu ngi koy sant bu baax a baax xalaat bu am solo la wax nag lu am solo la wax lu am solo la wax ay ci 77 145 40 40 sëñ Birahim Niang na ñëw dinaa ko jéem a jël moom ma nga fële ci bitim réew xam naa heure bi déclenché na sa waaye moom
na ñëw ma jëm ko jël rek sëñ Birahim moom ndax ku am solo la moom doomi Baye Socé Niang la Baye Socé Niang député bi dëkkoon Ndindi bu Gut xam nga Cheikh Seck moo fa nekk fan yi di leen kii rek téye leen kidnappé leen waaw salaamaaleykum waaw sëñ Birahim maa ngi lay ziare bu baax. yaa ngi en direct Tanime TV yaa ngi Italie. waaw maa ngi Italie waaw. waaw maa ngi toog fii di la seetaan. fi mu toll ban heure ngeen nekk yéen déclasse bi ñaata heure la ban heure ngeen jot moo jot ci yéen. ñu ngi ci 4 heures du matin moyen. kon yéen a ngi bëgg a xadd kon xadd la wax nga dëgg ñun. waaw xadd la jóge ko ci 5 heures du matin la ñuy xadd. kon déclasse ñu mën a xadd. wax nga dëgg yéen ak France sorewu leen yaa ak France sorewu leen déclenche heure xanaa. ñoo bokk benn heure non ñoo bokk heure. waaw yéenay bokk heure kay ndeysaan am na ma ko. waaw benn heure sëñ kii ma présenté la yow yaay doomu Baye Socé Niang député. Baye Socé. waaw. Baye Socé jàngul woon français te bi mu nekk député te nan la nekk woon député ba nit ñi bëggoon ko mu ràññee ko woon lool assemblée. waaw moom xam nga Baye Socé moom bi muy dugg ci politique bi yàlla dafa dogal mu nekkoon Côte d'Ivoire. léegi nag dafa bokkoon nag ci ñi fa ëppoon xaalis Côte d'Ivoire parce que enrichissement illicite gi ñu jago ji ñoom Côte d'Ivoire ñoo ko fa jiwoon après ci justice Djily Mbaye mi ngay dégg ala Djily Mbaye Socé Niang moom moo ko yóbboon Côte d'Ivoire. waaw loolu bi mu demee bi nga xam ne dem na ba mu yàgg nag ñu jiñ ko fa nag xaalis bi mu yor bari ñu jiñoon ko nag enrichissement illicite train expulsé rek génn ko réew ñëwee ci lay ñëw ba mu yàgg mu dajeeg xam naa lu gudd la mu dajeeg benn tubaab bu ñuy wax Erno moo jiite woon Sadewa te Erno moom moo ko jël nag defoon ko comme chauffeur ci la dugg ci politique bi nag daan ànd ak benn ki ñaan wax Yuga Fall doomu Yéli Manel Fall mi stade doom bi ñuy wax Yuga Fall waaw Yuga Fall moomee nag moom la daan politique moom ba mu yàgg mu xëccoo moom coordination départementale bu Njaaréem ci la ko sëñ da doon tànn sëñ Cheikh Touré nag bu Madina Touré sëñ Cheikh Touré nag ko booleeg sëñ Modou Roxem mu boole ko sëñ Abdoulaye ñoo ko jàppale ba mu nekk député fekk mu nekkoon suppléant Sidi Gissé boobu ñu tuddee école Sidi Gissé waaw la nekkoon suppléant Sidi Gissé gaañu nag mu nekk député wax nga dëgg waat ci la xeex nag ba jël coordination bi nekk na ko ñeent fukki at yoo xam ne moo jiite coordination départementale bu Diourbel ci Seck moom ngay dégg Socé Niang moom moo ko dugal ci politique waaw moo ko ci dugal kon ci la dox ba Seex moomu jébbalu ci sëriñ ñu indi ko ci sëñ Saliou mu jébbalu ci moom mu boole ko sëñ Mbacke Sow mu jébbalu ci moom ba fi ne nii sëñ Moustapha moom sëñ Sidi Mokhtar mooy sëriñ bu may dégg ci rajo laay wax waaw dëgg la loolu nekk ci moom moo ko ci def yàlla di def nag Socé moom nag dugg ci politique bi nag moom dara ci daan wax naan su fekkee ni dama fay nekk ngir dimbali taalibe yàlla ñu sëñ Tuubaa ko dimbali soo fa nekkee ngir yàqal taalibe yàlla na sëñ Tuubaa yàqal loolu la daan wax loolu moo doonoon kii nekk na député nag ba jóge fi man kër gu moomal bopp mu xaw ma ko waaw leen lu mu fi bàyyi de xaw ma ko laa ilaa lu mu joxoon lu mu yoroon nag jox na ko nit dëgg yàlla jaxasoog sëñ Saliou dool jaxasoog ñu bare bare sëñ Abdou Fatam sëñ Fallou kat ñu ngay dégg nee na ma sa baay bari na ñuy sukkal ak raamal te moo leen gën laa ilaaha illa Allah waaw mu saare la woon nag yor waaw ku jaxasoo nag kii la jaxasoo nag yoonu murid la daal soxna may mi sax Laylatul Qadr daal ci daan am caata moom la ko tuddee soxna Baali mi soxna Baali am na soxnaam si mujjee soxna Baali ko wàcce donc ñi ma am mu tuddee ko soxna may moo dem caatam moo di caatam ndeysaan waaw mi ngi université waaw xam nga dégg naa lay wax maanaam mbirum watu Touba bi waaw watu Touba bi waaw ak diaspora bi sax waaw xam nga li ko def mooy gis nga jamono ji dañu Touba daanaka booy xoolee li ci ëpp daanaka ay immigré lañ waaw immigré yooyu nag dañoo dikk ba xool bitim réew gi ñu xool ko xam ne réew yi ni muy doxee ñu ko defal du ñuy rab du ñuy jënd ay nit dong lañ nit jub dong leen ko may léegi nag ñu dem ba xam loolu bi ñu dem ba découvrir ne Sonko mii lii ñuy wax ci nit ku jub mi ngi ci moom discours boobu nag lañ transmettre ci ñi nekk foofu biir Touba loolu ci la bàkk beneen bi ñaareel bi ci defit mooy
jamono ji fi mu toll léegi dafa bokkut ak jamono ji fi ne doo ngay daare parce que dañoo demoon ba jàpp ne tubaab boo ko jàngee rek da ngay complexe boo jàngu tubaab rek dunoo dara loolu nag dañoo dem ba jonge daare yi fi ne dañ koo xam waaw dëgg la loolu leen di jaar rek dañ koo xam ba mokkal fi ne Cheikh Bara Ndiaye li muy wax ay université ay professeur université yu mag ñoo ko daan def parce que li Cheikh Bara Ndiaye di wax kenn kuy dund ku yoru mën ko weddi mën ci dindi benn baatam li bi wax sax moo leen njëkk jaar da ngaa jaar waaw dëgg la te fi mu toll ñun gën a déglu ci réew mi la dong ngay daara yi fi mu ne fi ne bi Cheikh Bara Ndiaye wax fi ne Touba boo fa demoon foo fi dem de kër boo fi dem ci daara yi dong ngay wax loo xam ne da lay yéem yow wax nga dëgg de parce que dañoo dem ba complexe boobu nag maanaam Sonko la li mu gën a dindi ci Sénégal mooy complexe boobu la njëkk émarqué Sénégal ndax bu ñëwee rek ci la indaale ci ñoom Cheikh Bara Ndiaye commencé di génn ñoom Assane Moussa commencé di génn kenn ku ne di wax lu la neex ci nekk en l'aise loolu moo ko waral parce que dafa dem ba xam ne ñii li ñuy indi dong rek waaw dëgg la complexe boobu nag moo leen yóbbu foofu nit ñi xam nga nit bu fekkee da ngay def boo xasee jub rek da ngay ànd ak jub waaw dañoo jub ñoom ndax nit bu fekkee day liggéeyu ñàkkam la ñu dundee fi ne tubaab yi boppam mooy loo xam ne am na dëkk boo xam ne 2 millions personnes nga fa nekk fee loolu 2 millions personnes nga fa nekk fii ku si nekk fa dañ naan loolu mënta nekk lu ñu dundee ñoom waaw lu ñu def lu ñu dundee ñoom lu ñu mën a dundee ñoom xam ne Touba day beneen de maanaam dañ koo jàpp ci spécialiste gi mu doon rek waaye Touba lim symbolisé dafa bari daa bari Dakar bu livré Touba tax Dakar bu mënee dund gi nii dund fi mu toll Touba tax ñu ci bari dañoo transfert ñëw Touba te Touba fi ne gouvernement bi da koo joxul benn kii ndax benn dëkk bu toll ne Touba toog foofu ba xëy jox mënoon amum ndox ay weer jot mënta amum ndox gouvernement bi ne cal loolu Sénégal rek la mën waaw dëgg la wallaay ndeysaan fii da ngay dox ba mu yàgg nga dem ci robinet yoo xam ne ci mbedd yi robinet yoo xam ne day xel 24/24 du fay Allah booy daw ba da ngay daw ba ci tali bi dong boo sonnee jàdd daal di naan donc kenn ñoo bàyyi wala nga dagg raxasu ci wala yooyu loolu nga def te fi ne te fii ay montagne dong la xeer képp mooy li réew mi nag buñ ko bàyyee fi ne gis nga ñoom Sonko yooyu defar réew mi lu gaaw lay doon ci waaw buñ defar réew mi lu gaaw lay parce que am na ci lu ñuy def loo xam ne daa amul benn njëriñ dëgg la parce que fi ne xoolal Issa Macky Sall fi ne avant muy dem fi ne gis nga boobu ba léegi mi ngi nommé ay kii parce que moom fi ne bëgg naa ñooñu ñëpp bëgg na ma sa waaw ñi muy fal bu fekkoon ne ci jub lañ nekk wala dëgg luñ ne ko waroon fal ndax yi say kii jeex na ci loolu jeex na wax dëgg yàlla jeex na dafa ñaari fal ngay fal même moom mi koy def ci jub waaye ñu ngi koy def ci jiwuñu de waaw dëgg la ñu ko nangu koy mooy ger loolu koy ger dëgg la ñu ko waaw ger la waaye fi ne ñoom dañ ne cel defe ne boo fekkee ne kii ñëw bu ñuy génne dañoo iñaan fi dañuy créer ay noon yoo xam ne ñëw bu ñu yàlla baax na kon sëñ Birahim ñu ngi lay sant bu baax xam naa fan yi incha allah di ma demal kër sëñ Tuubaa yi rek ñu xool foofu tamit ñu wax fa ndax am nañ fa émission immigré incha allah rabbi waaw incha allah comme ni ma la defoon daanaka tamit émission bu kii bu soobee am incha allah ñu ngi koy xaar ak auditeurs yi dégg nga waaw kontaan naa lool sëñ Saliou jërëjëf sëñ Birahim jërëjëf sëñ Birahim Niang doomu Alaaji Soose Niang di député nekkoon foofu ci Touba fee nu mu tuddati Ndindi Bëggul bàyyam ku baax la woon ndeysaan ku baax am taalibe